kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal bu baax suñu waxtaan am solo yi ñu baaxoo def chaque heure bi ci ngoonu koor gi mu mel ni ñoo ngi ci fukkeelu fanu koor gi ak ñett partie 13e ñu wéyal rek suñu waxtaan yar ak teggin yi ñu baaxoo def di ci ànd ak sëriñ Ahmadou Diaw Xasaayid sëriñ bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mboole mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax ak di leen sant bu baax a baax ci topp gi bàyyi xel bi mel ni dañuy wéyal waxtaani rek incha allah ci téereb Sëriñ Tuubaa bii ñuy wax Nahju Qadaa'il Haaj nga xam ni ngëneel yéeg yim làngool bëri na loolu tubaarkàlla ba léegi sëriñ bi mu ngi ñuy jàngal ay yar ak teggin ba tax mu ni wa innaka mahma tuhti bat naka suhlahu wa farjaka naa la mutaazami ajmaa waaw waaye naka yow mahma tuhti saa yoo joxee bat naka sa biir soxloo ab laajam wa farjaka ak sowukaay naa la kon ñu am mutaazami day talu ngàññoo ajmaa boole seen loolu day mel ni firi na boppam leer na nañ ndax sa biir moom ak sawukaay fii ak yaa ngi koy jox liñ soxla lépp rek kon yow day mel ni normal góor te day mel ni ngir nga topp suñu borom dana xaw a jafe loolu ndax biir moom bu xasee fees moom pour nga topp yàlla suñu borom ak def li la war day xaw a jafe ba léegi mu ngi naan wooyee dakat bit laa tukassir abada lahwan biha fa innahu aybun bada wat bit ta nga jàpp yedaka sa ñaari loxo laa tukassir bul di bëri abadan faw lahwan fa biha ci moom fa innahu naka moom fa aybun sikki la bada bopp feeñ na nee na ngay téye say loxo bul di bëri fo waaw ndax fo nag moom ci sikki la bokk fuñ la fekk rek ngay karaj yor say loxo maanaam fa ne la nga capp ko fa nee na bul def loolu ndax loolu ci sikk la bokk waaw wala tanaawuli abadan maa lam yaxus faidatan biha bi taqribin tafus waaw wala tanaawul te bul yóotu abadan faw maa loo xam ni lam yaxus làqut faidatan njëriñ biha ci moom tafus kon nga tuufu bi taqribin ci ak jege waaw nee na bul yóotu lenn loo xam ni làqut njëriñ loo xam ni daal njëriñ nekku ci nee na bul yóotu loolu bu ca jëm bu ko jéem a def waaw ndax moom lu amul njëriñ moom amul njëriñ te kenn ku si nekk daa war a sàkk lu am njëriñ waaw nee na ngir nga jege maanaam nga jege ak tuuf mu mel ni loolu ay ponk la yoo xam ni jar naa bàyyi xel kon mbokk yi dañ leen jox dig daje incha allah ci bis yi ci kanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala